di leen dalal seen jataayu xam-xam yeete bi nga xam ne mi ngi xewee fii ci seen YouTube Mass Agri ñu ngi ciy ànd ak Astol mi nga xam ni mooy raw ci ñiy joxe engrais yu baax yi engrais araw yi ak engrais foliaire yi jaar ci xobu garab. maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci société bi naan Mass Agri am fii place Ndar ak Kaolack tey nag dama bëgg waxtaani yéen ci pépinière soble ñi nga xam ni bëgg nañ ko teel a def ci biir nawet bi. ñun ñi nga xam ne toll nañ ci mois de août septembre li ñuy gàllankoor lu ci ëpp mooy taw bi su fekkee dañu bëgg def sunu pépinière soble ndax def pépinière bi ci jamono yooyu am na njëriñ loolu ndax dinañ gañe weer wala genn wàll ngir mën a teel a génn ci biir octobre bi samp sunu soble bu ko defee ñu mën a génn ci décembre janvier ba février ci variété yooyu ndax période boobu prix yi ci lay gën a baax te importation bi dina am ay jamono sax ñu wàññi ko nga xam ni baykat bi dina ci jekku bu baax. li ëpp ci baykat yi nag nawet bi li muy àndal ak feebar yu bare ànd ak taw bu bare ak yeneen xeetu gàllankoor yu mel ni gunóor moo tax ñu ci bare duñu sawar loolu teel a tàmbali seen pépinière wante nag xam nañ njëriñ bi. bu ko defee nag am nañ benn pexe boo xam ne bëgg nañ leen ko leeral bu ko defee ngeen mën ko jëfandikoo incha allah mën a teel a dugg seen campagne. baykatu soble bi ñu fekk nag moom day waaj campagne am ca pépinière bi nag pour aar pépinière am dafa dem defar li ñuy woowee mbaar moom yéen a ngi gis ay bant la ko taxawalee samp ko mu taxaw ci kaw mu xadd ko ba pare wutaat fil de fer bi nga xam ne moom lay doolelee xadd bi. li muy muur ca xadd ba nag mooy tissu bâche yooyu nga xam ne moom la ñuy defee ci xew yeeg yooyu ak ci mbàcc yi ndox yeeg yooyu moom lay jël muuree ko ci kaw ba nga xam ne taw bi du mën a laal pépinière am. bu ko defee bëccëg bi mën na ko muri arrosé ndox mi dugg tàngaay bi génn bu demee ba ngoon muy ñibbi su demee bay ñibbi wala taw bi dëkk day muur rek ci kaw. xeetu mbaar la boo xam ne noppale na lool wante nag am na loo xam ne mën nañu ko ci yokk ni ngeen gisee foofu nga xam ni fa la def sul grain bi mën na ko gën defar ndax xam ngeen ne biir nawet bi ndox mi des fois mën na ñëw nangu lépp maanaam inondé ko. bu ko defee lii gën nag sooy def sa pépinière nawet moom mooy nga jël suuf si xaw ko peele ba pare aj ko tuuti soo ko defee soo ko ajee noonu ndox mi su ñëwee ci suuf lay yem rek dem am yoon woo xam ne mën na fa jaar évacuer dem yoonam.